sëñ bi ñu ngi lay nuyu. Ñu bëggoon xam yow lan moo waral sa misère. Dama daan nuyoo wante tey du ma nuyoo sama xol moo tàng. Waaw. Papp gay El Hadj Pape laa daan wax mais tey waxuma El Hadj Pape Papp gay laay wax. Waaw. Sama xol moo tàng si xale jigéen ñi. Man du ma nekk ak nit. Waaw. Nekk ak moom. Ay weer ba jekki-jekki bàyyi ma ndax jigéenu cambrien fii ni ñuy dundee. Waaw. C'est pas normal loolu du yoon. Gis nga ma dégg képp ku seetaan vidéo bii xamal ne man la man la góoram man maa dëkk fii Paal dan maa war moo tax sama xol lii metti moo tax may kaas si xale jigéen ñi. Bu fekkee képp beneen góor bu may déglu tamit na nga bàyyi say xel si xale jigéen ñi xam ne ñoom ñëpp yam si say neuf baaxuñ. Papa Gueye ma dénk la benn affaire xale jigéen ñi. Billaa ku leen topp da ngay sànku man moom bàyyi naa bëggante ku mu gisati ma taxaw xale jigéen jëlal xeet góor bi. yow xanaa da ngaa bëgg ne da sama xol moo yàqu. manoom da ngay def ni man ma damaa fees sama xol dagate ko sànni ko géej. non ba yow damay yow li nga def laay def. fees sama xol dagati ko sànni ko géej ndax xale jigéen ñi dañuy yàq xol. yàlla boo ko baxal nag. barki alxuraan ñu dañuy yàq xol ba papa gay maa lay ñaan nag képp ku gis lii ne nga partagé ko. waaw ngir yàlla wërësoo lii. waaw nga partagé ko si képp kuy bëggante. waaw wasalaam.